waaw nag léegi ku doon laaj nag dëgg li sëriñ bi woote mooy lan ba muy jàngale ba mu jàgg mu ne ku fi njàngaleem kese andi woon demal seete foo jànge ku bëgg li ma bëgg nag ñëwal topp si ma ku bëgg a xam dëgg li mu woote mooy lan li mu woote dëgg mooy sellal daal la ñu woote sellal nag mooy ruug jëf jum mën a doon sellal mooy ruuga jëf jum mën a doon ku doon fanaane naafila di yendoo woor jàng xam-xam ba jeexal téere yépp te ak sellal amu ci yàlla da ci du nangu dara moo jëmm ju amul ak ruu ñooyam foo ba ma xamul daal foo ko def ci dara kon ak sellal rek la ñu doon a woote sellal mooy ruug jëf sellal mooy résultat xam-xamu borom nit yàlla yi xam-xamu nit yàlla yépp li résultat bu mooy sellal àgg ci maqaama sellal ci la nit ki mën a amee ak egg ci yàlla mooy lan egg ci yàlla mooy jaam bi dem ba set wecc ngir jëm yàlla lu muy def buy yëngutu yàlla tax muy yëngutu buy dal yàlla tax muy dal pas-pasam yépp yàlla ko fees dal ay waxam yépp yàlla koy fees dal ay jëfam yépp yàlla ngir yàlla kese lay doon ay mbiram yépp ngir yàlla kese lay doon zaahir ak baatin loolu la ñuy tuddee egg loolu nag dafa mënta amee ci njàngaleem kese ndax jàngalekat bi daf lay won aw yoon rek yoonu barab sàngam laa jëm mu ne la yoon waa ngi nii ndakaaru laa jëm wala ndakaaru nga nekk jëm si Touba mu ne la yoonu Touba ngi nii la ca des nag ka ñuy tegtal mooy seet ba xam dina àgg wala du egg jàngalekat bi foo fii la yem ak ki muy jàngal sëriñu tarbiya niñ ko mën a misaale dangay laaj te yoon wa mu jàpp ci sa loxo ni la nañ dem baa mun la duggal ci oto bi ñu dem ndax dal dul bàyyi ndax day am war yu mu war li nga war a def bu fekkee ay sikar la ay julli la jàng alxuraan la joxe la dindi ci yow ak nay la dindi ci yow ak rii la yooyu yëpp nii daf koy waral ci yow di la ci forcé di la contrôler ba xam yaa nga ca di xool ba xam jéego yaa nga cee dox fekkee sàkku xam-xam la dala ci forcé bu dee jàngale la mu jox la ci ndigal nga di ko def mu di la contrôler ba xam yaa ngi koy defam déet bu fekkee ay sikar la bu fekkee daf lay liggéeyloo bu fekkee ay joxe addiya la ginnaaw bum sosee sa mbir ci ak ragal ci ak cofeel gu set wécc nga xam ne ngay bëgg yàlla seexu murabbi bi bu àndeek nit ki ci noonu du tàggoog moom te du dem na bax li feeg mu koy xamal ayib bi boppam xamal la it nooy laabe ci ayib jooji dana fexe ba xamal la sa ayib bi bopp xamal la ni ngay sete ci ayib jooji loolu yi mooy tax mu mën laa eggale ci yàlla ci kàttanu yàlla ak ndimbalu yàlla moo tax sëriñ bi biñ ko digalee mu yar ay taalibeem ci itte ña dëppoog moom ca lam woote dafa ànd ak ñoom nag ci ngirum tàggat leen ci xiif bu tar liggéey bu bari sikar su bari ci laa ilaha illallahu ak jàng ay xasida ak saxoo laab ak beru nit ñi rawatina nag jigéen ñi nag lañ gënoon di moytoo jaxasol ci noonu la sax moom sëriñ bi ci njëlbeenu atum assasine te mooy 1301 ci foofii ci Mbàkke Kajoor noonu la ci wéyee ba nim sañce Mbàkke Bawal xaaje murid yi it jamono booba ñetti xaaj lañ benn bi mooy ñi nga xam ni dañ ko doyloo ci seen dañoo ñëw rek ngir siyaare si di sàkku mu laabiire leen bu ñu siyaaree sàkku mu laabiire leen mu jox na ak laabiire ñu dem seen yoon ñoo benn bi ci des dañ ko doyloo ci seen bopp kon lu ma ne sax ñetti xaaj la waaye ñaari xaaj la benn xaaj bi nag moom lañ xaajaat ñaari xaaj
benn xaaj bi mooy ñi nga xam dañoo ñëw di siyaare di sàkku ay laabire di dellu beneen xaaj bi ci des ñu xaajaat ko ñaari xaaj ba mu nuru ñetti xaaj mooy xaaj bi nga xam dañoo koo doyloo ci seen jëm bopp jox ko bu ko fi ñoo ñu la xaaj ñaari xaaj ñenn ñi di leen liggéeyloo ñenn ñi di jàng alxuraan baa ñu jàng xam ñetti xaaj yooyu ñoo fi nekk mu doon diine ju leer nañ waaye nag lam jubloo def ci nit ki njàngaleem kese daf koo mënut moo taxoon mu sóobu ngir moomi te it lu ko sun borom baaxee la yënkiwel ko sol ko man loo ko boo defee ñoo ñi nga xam nag dañoo ñëw ngir tarbiyewu si jox ko seen bopp bu wóor wàccandi ko moom mooy xool kenn ku ci ne la gën a yell ci ay mbiram mu sóob ko ci ñoo xam daa sóoboog ñoom yoonu tarbiye gu tar ci feral sa bakkan ci xeeti bànneexi àdduna yépp ak dëddu luy nuru daraja ak alal ak sax dàkk ci jëf ju baax ak sellal yéene ci lu mën a doon jamono bu ne ngay nattale jublukaayu sharia jublukaayu sharia yi ak xikmay sharia ci mbir mu mën a doon ndax sëriñ bi ko réew mi fi la ganee àdduna yaroo fi génn ko xam ko lool xam nit ñi it qualité ni ñu leen a xam jamonoom xam na nit ñi nit diine ñàkk a xóote ci ñoom maanaam nit ñàkk a xóotloo ci xam-xamu diine ndax booba ak diir dafa tasaaroo ci àdduna bi jikko yu bon tasaaroo fi moo tax la mu leen di jëkk a defloo ci li ko xikmaam jox ginnaaw bu ñu saxalee warte fi diine yi ak yi diine sopp ba noppi mooy liggéey ci yaram liggéey ci liggéey bu bari ndax tayeel mën a wàññi ko te tayeel booba dafa tasaaroo dafa daanaka mooy ba fii ñu toll sax tayeel lu nit ñi ñàkk moo leen ko xaj mooy yàq gi fi gën a bari te tayeel gépp yàquteeg adduna mbaa yàquteeg diine ci tayeel lay bàyyi ko moo tax sëñ bi ngir tayeel boobu dañ da leen di sóob ci liggéey bu tar ginnaaw bu war-wari diine yi jàlle ak rëy ak yéem sa bopp yët dafa doon lu sax ci xoli ñu bare ci waa réew mi ngir seeni tabi'a noonu den di muy xëccoo ci réylu ak di ndamoonte ci ay askan waaye nag bu leen tamalee liggéeyandoo bu ñuy dugg di duggandoo bu ñuy wàccandoo bañ ca ràññatle kenn ak kenn xamul doomi diw ñëpp yam ca ci biir loolu mu jublu leen a jàngal ak yamoo ci diggante nit ñi nga xam ne lay ràññatle diggante nit ak nit ngëneel lay doon su borom def ci jëmmi jikkoy nit ki wala mu def ko ci jëf ju rafet joo ëppale sa morom waaye du doon lu ngënanteeg askan moo tax daanaka liggéey bi ñëpp yamoon di xëyaloo di wàccaloo nit ki kon mi ngi gëne moroomam ci jikko di ko gëne ci jëf ju baax ju ko ëppale di ko gëne ci num soree lu bon ci biir loolu dana leen dégtal ni leen ndekkete baatu ragal yàlla bi ñuy wax benn baat la boo xam ni dafa dajale mbooleem jikko yi ñu sant jikko yu rafet yi benn baat la boo xam ni bu xasee nekk ci yow dana dox sa digganteeg mbooleem jikko yu ñaaw yi léegi taqwa bu ñu ko waxee mooy sori yu ñaaw yëpp yu rafet yëpp yi nga dajale ko di ko jëf mooy topp ndigal yàlla yi ak bàyyi tere yi ci diir yi ñu noppalu bu ñuy liggéey bu tar boobu diir bi ñu noppalu mu di leen jox ay xikma ay waaraate loo xam dana leen won seen ay du bopp mooy lu mel ne li ma waxoon léegi rek tomb ni bu ngeen xëyatee na ngeen jiital jaamu yàlla teg ci nangoo liggéey def seen naqar muy seen bànneex def seenu coono muy seenu noflaay di wettalikoo ndigal yàlla yi te bañ a wettalikoo jëm jàppe ndigal yàlla yi muy ab sëriñ te bañ a jàppe aw sant muy ab sëriñ ku nangoo ku bëgg a tedd fii ci àdduna da ngay nangoo liggéey ku bëgg a taxe ëllëg da ngay nangoo jàmm yàlla façon waaraate yu mel noonu ak tomb yu mel noonu
di leen leeral yu gàtt yoo xam ne lu ñu waroon a jàng ci téere yi diir bu yàgg-yàgg mën na ko tomb ci ñetti tomb leeral leen ko am tomb yu mu daan tomb di wax ni diine ñetti képp la waajib la ak mandóob ak bu baax daal ne xam ngeen lan mooy seen waajib yéena buñ ne déedéet mun ni leen wàcc lal yi te dem ci der yi ndax ab tëre ngi ci kanam boo xam ne buñ ci àggee day nit ku ne da nga tëdd loo bëggoon a tëdd da nga tëdd it loo bëggul woon a tëdd xam ngeen luy seen mandóob ñu ne ko déedéet mun leen wàññandiku ndam yi ba ñu ne démbale woon bis penc xam ngeen lan mooy seen mu baax ñu ne ko déedéet mun leen dara ju jëkk ji mooy yàlla mi ko xam ci moom dara la muy tere doo ci dara daray ñaareel ji mooy àdduna mi ko xam ci moom dara doo ko fàggul dara ngir dara du fi des daray ñetteel ji mooy àllaaxira mais ko xam ci moom dara doo ci def dara ba naw ko ngir dara du fa doy léegi façon waaraate yooyu ak tomb yooyu moom la sëriñ bi soppee woon njàngaleem fab ay téere di tëral bu noppee nag ba mu dugg seeni xol mu yabal leen ñu daal di wéyaat ci liggéey noonu leen daan yare di leen tarqiye ci ñuy takkaay yu mat mooy sellal seeni jikko ak laabal seetal seeni xol ak leeral seeni xel ci seen itte jëpp ñu dajale ko ci yàlla jamono bu ne it mu di leen joxañ tuub ak jëm ci yàlla fab seen lépp jëmale ko ci yàlla ak dëddu àdduna ak rafet ci àdduna ak bëgg ngir jëm yàlla booy bañ ngay bañ ci jëm yàlla ak fab sa xol tëj ko ci xalaat ci mbindeef yàlla saw làmmiñ nga tëj ko ci tudd tur yàlla say cër nga tëj leen ci topp yàlla ci kasaw topp yàlla duñ ko gën loolu nag bu ci nekkee ñoom ba loolu jaxasoog seeni xol ba loolu mu leen di gidi jëme not leneen lu dul moom ci ñoom léegi nag mu daal leen di yabal kenn ku ne mu am liggéey bu mu lay liggéeyloo kenn ku ne mu xool la nga gën a war a man ci liggéey mu def la ko ka mën a jàngale mu jàngale loo ka mën a jàngale alxuraan mu jàngale loo ko alxuraan ka mën a jàngale xam-xam mu jàngale loo ko xam-xam ka mën a yor tool yi di liggéey dugub ju bare bari mu féetale ko ci fànn googa lépp delloowaat ci maslaxa julli ji rek lii mooy dëgg-dëgg ngeen mu daan woote ànd ak nag di leen fuglu bu taratar ak critique bu tëpparle tarbiya critique bu tëpparle la laaj ci mboolem yëngutu yi ñu yëngutu ak la ñuy tekkiral lu ci wuute ak zahiru sharia mu daal di jàjj ka ko def lu ci wuute ak teggini tasawuf mu daal di jàjj yeete ci ni fii la jàdde yoon wi nii la waaye loolu ku ko ci bañ ci tarbiya sax la ngay def du mën a sotti fokk da ngay jaxasoo ñi ngay tarbiya di xool jiitu leen di jëf ba noppi nag lépp lu ñu saa bu ñu wàccee yoonu lu mu gàtt lu mu tuutul rek nga leeral ko moo tax sëriñ Saalihu daana wax ni yoonu murit yoonu ñëw leen nu dem la waaye du yoonu dem leen ma ñëw lépp nag mu teg ko ci ak digg doomu ci diggante sharia atab sharia ak fuglug xaqiqa digg doomu ci diggante ñaar yi benn du ci ëpp benn du ci sab-saagal kon loolu mooy première tarbiya ak sëriñ bi loolu mooy lim woote woon loolu mooy lim daan jàngal murid yi ci njëlbeenam noonu la wéyee ba nim toxoo Mbàkke Kajoor dem Mbàkke Bawal noonu la wéyee ba nim toxoo Mbàkke Kajoor dem Mbàkke Bawal loolu mi ngi ko tàmbali woon ci atum assassin njëlbeenu atum assassin muy tolloog 1884 at la fa am daal di tox si Mbàkke Bawal am na fa ñaari at lépp nag mbooloo maa ngi fàq di ñëw wet gu ne nit bàyyi ko ak nag yeneen di tax a jóg nag ñii dañoo bëgg ñëw aju si ci moom ñii dañuy andi hadiya ñii dañuy sàkku ndimbal mu mujj yoonu këram mujj mel ni yoonu marché ci diir boobu yi ci la sañce Daru Salaam daal fay toxo ndax daa mujj nag diir boobu it ay xat-xat yu bari am digganteem ak
mbokk yi ndax ñàkk gu ñàkk a miin doxin wi muy doxe ñi di ko bu ndoxataal ñi di xeex ak taalibe yi ñi di leen jam lu ne ay xeexoo yu bari am na fa ba tax daanaka loolu bokk na ci li tax mu sañc Daru Salaam tuxu fa muy randu Mbàkke tuuti rek tuxu noonu ci njëlbeenu atom desesi muy 1304 tolloog ci ati judduka Isa 1886 Daru Salaam googu ne dafa daan jógee ba tey di dem di wéet ci àll bi moom képp di wéet ngir jaamu yàlla ak di yàlla ak boromam ci xur yi dend ak moom waaye fi ab diir dellusiwaat ci njaboot gi ci Daru Salaam foofu nag ci biir loolu ci la Touba sosoo ndax dafa am benn xalwa muy wéetaay wu yàgg wum dem ci àll bi woo xam dañoo mujj nag njaboot gi ak taalibe yi ñëpp dañ cee mujj jaaxle ngir yàgg gum yàgg ñu jóg nag ni fokk ñu gëstu ji ko gëstu boobu nag ay nettali yu bari yu wute am na ci ca jan jëmm moo ko doon seeti wala jëmm ya ko doon seeti ba gis ba fekk ko fii ci dëkk bi ci béréb bii mu nekkoon te mooy Touba tey waaye nettali bi sëriñ Moustapha Abdourahman Lo nettali moom lañ tànn moom la ñuy tànn andi ko nee na ña ko doon seeti mat nañu fukki nit ak juróom ñoo jógoon ngir di gëstu ji sëñ bi ba fekk ko fa mu nekk muy Touba tey ñoo ña ko doon seeti dañoo gànnaayoo ay xeej ñi yor ay jaasi ñi yor ay fetal dugg ci xur yi ba dajeeg benn rëbb bu ñuy wax Buuba Ja bañ ko laajee mu tegte leen di leen ron bépp gële di gisoon naa fa benn waay bu mel ni ngeen wax da di ànd ak ñoom jiitu ñu topp ci ginnaawam bañ seen jëmm ji biñ ko gisee lañ xam ni sëriñ bi la ñu daal di bóof ginnaaw buñ ne tekk ab diir sëriñ bi woo leen waxtaan ak ñoom wax leen ni leen li ma bëggoon diir bu yàgg ba tey sunu borom may na ma ko mooy pàkk bu laab bu ma doon gëstu di ñaan yàlla mu may ma ko ngir ma mën faa wéet dafa jàmm yàlla may na ma ko mooy fii ngeen nekk tey daal di leen di jox ndigal ñu dellu Daru Salaam ngir indi ay jumtukaay yoo xam ne danañ ko fi mën a taxawalal këram fukki nit ak juróom ya ko doon wër moom la seeni tur moom la sëriñ Moustapha tudd seeni tur mooy ku ñu wax Omar Jalayaabe ak sëriñ Jodika Madamine Ndiaye Ahmadou Guèye sëñ Momar Bousso sëñ Massamba Bousso Adama Sall sëñ Mayasine Oumy ak sëñ Ahmadou Mokhtar Dieng ak sëñ Mokhtar Pend Dieng sëriñ Dame Abdourahman Lo ak sëriñ Ajara Mbacke ak sëriñ Momar Mbaye ak Ibrahima Dieye ak ku ñuy wax Omar Socé ñii la wax ni ñoo àndoon jëli ngànnaay di wër ba gis sëriñ bi ñoo ko jëkk a fekk ci béréb bii muy Touba googu bañ ko fa fekkee mu jox leen digalul dellu Daru Salaam jëli ay bagage yoo xam ni danañ ko mën a taxawalal kër fii loolu mi ngi amee woon ci weeru léegi nag ñu tàmbali liggéey bi ñu jëli bagage yi tàmbali liggéey bi ci weeru Muharram ci atom wasasin te mooy 1306 ci gàddaay gi tolloog 1888 liggéey bi mi ngi mat ci weeru Saabaan mu doon kër gu yaatu goo xam ni gudde na juróom-ñaar fukki mètre yaatoo juróom-benn fukki mètre gannaaw bu liggéey bi àggee la fa sëriñ bi ànd ak njaboot gi toxu si fa muy toxu si Cheikh Ibra Fati ma nga ca Cheikh Ibra Fall ma nga ca ak fukki taalibe ak juróom-benn Daru Salaam mu may ko mbokkam sëriñ Gaawaan ak juróom-ñeent fukki taalibe ak juróom-ñeent ca ña jaayante woon ak sëriñ bi ginnaaw bu mu agsee Mbàkke Bawol ñoom ñëpp da leen a boole leen ak sëriñ Gaawaan foofu ci Mbàkke Bawol ginnaaw bu sëriñ bi saxee Touba la tàmbali di sanc yeneen kër Darul Xuddus mu sanc ko ngir di fa déyaale ak boromam ak bind ay xasida ak di fa defee yennati xalwa di fa wéet Darul Mannaan sëriñ bi sanc ko daan fa di def ngoon gu jot mu dem fa toog fa ba mu guddi mu dellu si Touba fanaan si fi Darul Rahman te mooy fii sëriñ Sohaybu bu nekk tey sëriñ bi sanc ko ba tey daan fa dëkkal ay gani sëriñ si ak boroom xam-xam yi daanañ ko wax Daru Naar ngir dañoo wax ni dafa daan dalal ay gani naar
sëriñ bi digal ñeent ci taalibe yu mag yi ñu sanc ay kër yi tarbiya ci peggu Tuuba digal sëriñ Cheikh Ibra Sarr Njaañ mu digal ko mu sanc ak kër ci ndijoor sëriñ Masamba Jóob Saam mu digal ko mu sanc ak kër ci càmmoñu Tuuba sëriñ Ndaama Abdurahmaan mu digal ko mu sanc ak kër ci penku te mooy ndaamaatu Cheikh Ibra Fall mu digal ko mu sanc këru tarbiya ci soowu dëkk bi moom itam muy Tuuba Fall noonu la xur yooyu tàmbalee dunde nit ñi tàmbali nag di laxas di fi ñëw ñenn ñi dañoo ñëw ngir siyaare si ña ca des it ñëw ngir bokk ci mbooloo mi tarbiyewu ñi daan tarbiyewu booba matoon na fanweeri nit noonu lañ wéyee ba ci atum jay sasin te mooy atum jay sasin mooy 1313 tolloog 1895 liñ gënoon di liggéeyee jamono boobu it ci diir boobu it mooy tarbiya rek tarbiya nag ci ñaar ci jàngale ak liggéey jàngale ak liggéey jaamu yàlla jàngale liggéey jaamu yàlla sëriñ bi tànn sëriñ Daam Abdurahmaan mu jiite njàngaleem alquran mi maam Ceerno borom daaru mu tànn ko mu féetewoo njàngaleem xam-xam mi moom ci jëmmi boppam nag mu féetewoo moom tarbiya gi ak tarbiyatu ruux ak doon al mushrif al am mooy yilif leen ñoom ñëpp nag di xoolaat njàngale ma ak liggéey ba lu ci ne boobu nag li ëpp ci lu ñu daan liggéeyee mooy bay waaye at yooyu ñeenti at yooyu yi muy at yim jot a def Mbàkke Bawol ak Daru Salaam ak noonu mu ñëwee Tuubaa mu siiw fi siiw lool ba ñëpp di yéemu ci moom te boobu mi ngi toll ci fanweeri at ci diir boobu ci la sëñ bi doon wër réew yi wolof yëpp wër na ko daanaka fii ci Sénégal yëpp wër na ko dem na Saloum dem ba Waalo Kajoor ak Bawol fépp wër na ko kilifa yi nga xam ni ñooy nit ñu baax ñi fi daan dund ak ñi faatu ñëpp mu siyaare ji dem naka noonu diir boobu ci la siyaare ji na Mauritanie dem na seeti Mauritanie dajeeg lenn ci borom xam-xam ya ak wàlli yi ba jële ci ñoom ay ijaasa wérdi yim yoroon nit mu jëlewaat ko ci ña ci kilifa ya ko yor foofu la jëlewaat wérdul xaadir ci baaba ci sëriñ Cheikh Sidi baaba wul Cheikh Sidi ci jëmmi boppam gannaaw bu mu ko jëlee ci baayam jëfandikoo ko ay at la ko jëlewaat ci moom direct mu mel ni kon jëlug ijaasa la jël kooku mu ko jëlaat ci Cheikh Sidi jëlug lijaasa la dem na it seeti barabu Cheikh Sidil Muxtaar foofa ca Tandoox naka noonu mu ngi fekk baaba ca dëkk bi ñuy wax Maymoun tàgg na leen ci jamono boobu la woy as silsilatul xaadiriya mi ngi tàmbulee ci qaala alfaqiru ahmadul mbakkiyu anhu afa wa rahima alaliyu alhamdulillahi alladi lana jacal silsilatan nanju biha inda alwajal summa salaamaani ala muhammadi wal ali wa sahbi wa kulli muqtadi ma daama ahlul kasfi wal irfaani tuusilu salikina lirrahmani hada walamma jammat alhumumu fi kalkali wa i'taadani alhumumu wa qaama iblisu alcazimu almakri yuwaswisu alfuaada kulla dahri walam yazal yuridu an yurdiyani بكيده الماهر كل زمن حتى يكاد يصلب الإيمان في القلب كي يحدث للحرمان فوضت أمري إلى الله البصير بكل عبد من جليل وحقير مشتكيا إليه بالتوسل بسادة الغر ذوي التسلسل عساه أن يجمعني في حزبهم يوم الجزاء منخرطا في سلكهم رتبتهم على تناسق كما تعاقبوا تسلسلا منتظما مبتدئا بشيخنا سميه غوث الزمان جده الولي فقلت طالبا من الرحمن نيل الهداية مع الرضوان بسيد الجم المزايا بابا من كل خير
rabbi liftah baaba. noonu la tàmbulee xasida googu tudd as silsilatul xaadiriya, noonu la ko woyee tudd ci ñi werdu xaadir jaar ci seen loxo, mu tàmbulee ko ci baaba te mooy baabulu Cheikh Sidiya. noonu la leen woyee kenn par kenn ba àgg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. def ci ay ñaan yu am solo. loolu mu woy loolu moo tax lenn ci sëriñi naar yi laaj nañu ko ni ko kan mooy sa sëriñ, mu ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. kooku ni ko waaw lu tax kon ngay tudd alu Cheikh Sidiya di leen tuddee ay sëriñ nag di leen tagg yi boole ci. sëriñ bi ni leen booba dama mel ni gumba guy sàkku ku ko gindi, dana ko sàkku ci ko xam yoon wi, dana ko sàkku ci ku ko xamul. waaye bu ma demee ba boroom yoon wi feeñu ma te mooy njiitul diini islaam, xëcc ma jëme ma ci boppam, muy sonneegu sunu boroom def sama diggante ak moom, foofee nag lépp lu doxoon sama diggante ak moom day daal di wadd, mu des fi moom képp. ànd ak nag ni sëriñ sosi dinaa leen di jokk ci yàlla ak bëgganteeg ñoom ci yàlla ak jariñanteeg ñoom ci yàlla, waaye li wér mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn doxul sama diggante ak moom. wër googu mu doon wër sëriñ si moom la leeral ci lenn ci ay xasidaam ba tey, di leeral tolluwaay yam tollu woon ak jaar-jaar yam daan jaar. ñu koy leeral di wax ni tàmbale ko ci tagg sant yàlla, alhamdulillahi alladi sallamana min arrada wa rushdahu allamana. maa ngi sant yàlla mi nga xam ni moonu musal ci ay alkande te moonu xamal ak njubam. sallamana bil mustafa al muxtaari salla wa sallama alayhi al baari wa alihi wa sahbi al axyaari wa kulli taabiin al abraari. yàlla mi nu musal ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy ki leeral ngir yi sayidina xad awdahal manahija liman yuridu an yakuna walija wa baadahu. ni moo dimbule nit ñi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi aw rasahu sahaba fi dalika al islah bil ijaba, ginnaaw bi sahaaba yi wuutu ko ci defar googee. wa naaba anhum fi ittibai al baari mashaayixu tasawuf al axyaari, ginnaaw sahaaba yi ña leen wuutu ci topp sunu borom mooy sëriñi tasawuf yi. walam yasaalu yataaqabuuna li yuslihu wa yatawaarasuuna, mosuñu dañ di wuutoonte ngir defar, di donnante ngir defar. taaqabu fi sha'ni diinillahi qarnan fa qarnan taariki nawaahi, mu ni ñoom wuutoonte nañ ci mbirum diine yàlla ji xarnu ci ginnaaw xarnu, bàyyi mbooleem lu sunu borom di tere. mujaddidiina bimtisaalin wajtinaab li wajhi baaqin minhu jaa'ana alkitaab, di yeesal ci topp ndigal yàlla yi ak bàyyi ay teram ngir jëm yàlla. walam azal munzu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba, man mii nag musuma dañ dëppi ma xelloo di sàkku ak xam yàlla. fa jultu bayna al ulama wal awliya, moo tax ma daan wëreelu ci diggante borom xam-xam yi ak wali yi. bi niyati wa amali wa qawliya, ànd ak sama yéene ak sama jëf ak samay wax. kay laa yadiha umri itaaba bi xusni dannin qaada lihtisaaba, ngir bañ rek sama dund di sànku ci ab coono, ma ànd ak ku rafet njort nag moo ma womatoon. xatan saraftu ama jaysasin ila xidmati xayril alamina til ila, ba ni ma wëlbatikoo nag ci atum jaysasin jëm ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. musalliyan mahamti daahin kulla aam wan xaada kulli ila rabbi anam. bi mu sooboo ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag li mu boole mooy julli ci yonente bi ak di ko tagg, sama lépp nag wommatu jëm ci yàlla. fa xaadani min al baraya ajmain ilayhi bil maahi wa zahsahal ain, yàlla nag wommate ma ci mbindeef yëpp, xëcc ma jële ma ci mbindeef yëpp jëme ma ci moom
ci daraja yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fa kaana ma waqaa ama jay sasi loolu moo waral la xewoon ca atum jay sasin xew minal xuruj ci génn gu ma génn mooy jaayante gu ma jaayante yonente bi nga fas ko yéene liggéeyal ci la yàlla jaarale sababu ma génn dem ci loxoy tubaab yi ñu teg ma nattu yooyu ñu ma teg bi xidmati lil mustafa wal mujtaba salla alayhi man hadaahu wajtaba kon loolu rek ba tey dana leeral ni yoonu géej gi ñëw ci kanam la ko sabab lépp mooy soobu gum soobu jaayante ak yonante bi ngir liggéeyal ko ci tagg julli ci moom ak cër yam war a amee ci loolu yi nag moom la sunu boroom jaar la ci mottale ko ci nattu yooyu ñu ko doon teg kon sabab bu leer la am ci mbirum biir muy génn gi mu génnoon dem ci géej gi ak jaar gi mu jaar ci loxo tubaab bi sëriñ bi werdu Saasali ak werdu Tijaan yi yëpp jël na ko moo fii ci tukki yooyu ci la jële werdu seeni sëriñ yooyu jëfandikoo ko juróom-ñetti at jël na werdu Saasali jëfandikoo ko juróom-ñetti at jël na werdu ak Tijaaniya jëfandikoo ko lu mat loolu lu toll noonu diir boobu dajal na ci lu bari ci ay taalifi sëriñi tasawuf yi sëriñi tarixa yi ak borom xam-xam yi lu mel ni taalifi Cheikh Sidi Moxtaar Kunti ak doomam ci tarixa xaadiriya yëpp da ko dajale naka noonu tawaalifi tarixa chadaliya ak seeni ahzaab lu mel ni téeri Ibnu Abbad ak Zarruq ak Ibnu Ataillah ak nag yëpp daf ko dajale naka noonu dajale téeri Tijaani yi ci lu mel ni Jawahirul Maani ak Rima ak al Jaysh ak al Bughya lépp daf ko dajale naka noonu seeni wird ak ci tasawuf ak yeneen téere yu am solo lu mel ni téere bi imam Yadaali xaatimatu tasawuf bu Yadaali Ibnu Mattal ci ña leen jiitu woon it seeni téere mu dajale ko lu mel ni Xóotul Quluub al Madxal ak Ihya Ulumuddin ak yiñ jële ci Junaydi ak Siryu Saqti ak Maaruf al Karxi ak Abu Yasir al Bustami ak ñi nekk ci gaa ñi nekk ci Risaalatu Xuseyriya ak Xilyatul Awliya ñu ñëpp ñu ci bari dafa dajale seen mbir dajale seen téere jër ko aju ca dund ko yëpp daf ko xool ak itte ju kawe ak jublu gu dëggu dajale ca la nga xam ne moo ko réeroon lépp mu fekk ko ci biir yooyu mu gën a dogg nag jëm ci suñu borom gën a sori mbindeef yi loolu yóbbu ko nag mu gën a sóobu ay xalawaat dugg ci àll yi bëccëg bépp mu di ko woor di fanaane taxaw di naafila du noppalu ci sikkar jàng alxuraan guddi ak bëccëg benn itte képp di itam jubloom gépp di genn muy ngërëmul yàlla ak ngërëmul yonente bi sallallahu alayhi wasallam gëlëm ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam bari loolu lu mu daan julli ci moom ak di ko tagg xëccu gu tar googi nag ci la ko suñ borom tànnale boppam tànnal ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam kon tànnug yàlla googi ca azal moo waral mu mel na meloon bam juddoo rek la ko mel dañ ko bind mu doon rabbaani mooy nitu yàlla xamul leneen lu dul mbirum suñu borom garabu tawxiid sax ci xolam waaye nag aada li baaxoo am mooy ba noppi suñu borom teg ko ca xikmaam suñu borom lu ëpp ci lu muy dogal daf koy jaarale ci ay sabab mbir dogalem yëpp daf ko jaarale ci ay sabab moo tax ba ci dox jëm ci yàlla sax mënta ñàkk nga sóobu ca yoon wa nga xam ne moom lañ baax woon moom lañ xamoon naka jëkk ak roy ña la jiitu woon comme ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon roye Jibril naka noonu suñu borom digal ko it summa awxaynaa ilayka an ittabi millata Ibrahima xanifan comme topploo ko sun maam Ibrahim kon loolu mooy mbirum yàlla ci kaw suuf nga xam ne lum ko tànn ak lum manoon a jële ci moom direct rek lim tënk ay mbiram moom suñu borom mooy la muy dogal daf koy takk ci ay sabab moo tax mënta ñàkk jaar ci yoon wi ñëpp daan jaar comme ni yonent bi daan royee ci Jibril moom itam mu sóobu
ci yoon woowu di roy jeexiti nit ñu baax ñi ko jiitoon ak donte loolu tekkiwut ni dañ ko gën ngir yonente bi jëlee gi mu daan jële ci topp gi ñu ko topp loo Ibrahima mbaa jëlee gu mu daan jële ci Jibril taxul ñu gën ko boroom xam-xam yi tasawuf yi dañoo saxal ni ki nga xam ne mun jasib la nga xam dafa xëccu suñu boroom xëccal ko boppam ci soppal ko boppam xëcc ko it ba mu àgg ci yàlla it mënta ñàkk mu wàccaat ba ci suuf mu tàmbalewaat fi ñëpp daan tàmbale ci njëlbeen gi rek doxaat ci doo ko yëgaat moo tax sëriñ bi tàmbulee ci jàpp ci sëriñ si ko jiitu woon ak sàkku leen a xam ak topp seeni jeexi topp seeni ndigal loolu sonneek suñu borom la gum ko sonne ay mbiram jaarale ko ci yoon li nga xam ni ci la daan jaarale mboolem nit ñu baax ni sëriñ bi doonte dafa judduwaale tawxiid am ci martaba bu kawe it taxul mu mas a xëccoog benn boroom xam-xam maarifa lam xam mas a xëccoog kenn ab xaalam yemut it ci jële ca kaw rek ni naa jële ci Cheikh Abdul Xaadir Jilaani mbaa Cheikh Ahmad Tijaani waaye ñi ci suuf ñi muy jëkk a jot rek te jàpp ne ñoo ko fete kaw ci ñoom la jaar yéeg jëm kaw ba àgg ci ne yéeg nag jàll ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy li suñu borom baaxee dox ak ay nitam baaxoo doxee ak i nitam mësta woyafal topp kenn mësta woyafal topp seeni jeexit mësta bàyyi dara ci li war ci topp leen te defu ko li war ci teraanga digganteem ak ñoom mësu cee sàggane dara luy néew ak bëri moo tax suñu borom loolu moo ko jagleel ngir mu mën leen a doon seeni maqaam mu mën koo téye waaye nag ba mu demee ba doon leen téye ko it nag taxawul fa ñoom yàlla moo ko yéege mu jàll ngir daf ko waajaloon ngir mu war a donn yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax suñu borom bi mu ko yéegee nag fiir gi mu ko fiire digganteem ak lépp fiir gi mu fiir digganteem ak lépp bëgg mu féete ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du ci boole dara moo tax mu rekki lépp jaarle ko ci ay natt yoo xam ni dana dem ba cër boobee mu ko waajaloon mu mën caa jot moo tax sëriñ bi leeral na ka ko laajoon wax naa ko léegi ki ko laajoon ne ko kuy si sëriñ ma ñu ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naka noonu ci tontu lam tontu woon ak amiru Ndar mu ko laajee ba laajaale ko moom fan la jële wérti it daf ko xamal ni ko dama ko jële woon ci ñu ma jàppoon ne ay mu xàqi xoona lañ mooy ñu wér lañ ginnaaw bi ma dem ba am lu ma leer ci ne na ma ko yaakaare woon demewu ni sama borom yóbbu ma ci géej gi jox ma ñetti wér di yëpp jaarale ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir bari gu ma bari lu ma koy liggéeyal jële ci yonente bi it mbir la moo xam ni moom bu dee ci biir cadre tasawuf moom dafee mutawaatir la fi ñépp daanaka ñi soobu ngirum tasawuf jaamu yàlla gu set wecc ci sellal seen xol seen diggante ak seen borom dara raxu ca amuñ kañaan amuñ njëstal amuñu rëy mbooleem jaar foofu ña ci dem ba qualifié ñu ca bare dañoo dem ba mën a jële ci yonente bi direct mu sax ña cay werante ñeneen lañ ñoo xamante ni jaruñ ci ngir moomu ñu jaar ñu bare ci borom xam-xam yi tasawuf yi doon nit yàlla yu mag yee mag a mag jële nañ ci ñoom ñu ne gis nañ yonente bi yaqasatan dañ koo gis jëxëran ci lu du ay nelaw Sha'rani ci téeréem ba ñuy wax Lawaqihul Anwaar lim na ca mbooloo moo xam ne gis nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jahran yaqadatan daa mën a naka noonu Suyuti yu ci téeréem ba ñuy wax Tanwirul Halak fi imkaani ru'yati nabi wal malak ba tey ma nga cay tontu ñi nga xam ni dañuy wuute ci loolu dañ koy weddi ni mënta nekk indi ci ay tegtal yu bari tegtaloo xadis bi jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni man raani fil manaami fa sayarani fil yaqaza wala yatamathalu sheytaanu bi andi na ci ay leer yu bari moom alxaafid as-Suyuti te hadis bi mi ngi ci Sahih Bukhari Muslim tudd na it wuute ga boroom xam-xam yi wuute ci hadis ba ak yoon yañ jaar ba taxriij hadis bi ci yeneen téere ya dul ñaari téere yooyu yeneen téere yi ko nettali
te du asaay xëy tax nañ ko taxriij ba lépp la génne ba ci ña wax ni sax gis gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne dana ma gis ña ko bëgg a féetale ni gis gi gisuk ëllëg la yomal xiyaam la sax ba tey Suyuuti yu weddi na leen ni loolu taxsiis amu ci ndax xeetam yépp danañ ko gis yomal xiyaam ñi ko gisoon fii ci ay nelaw ak ñi ko gis ci am kon ñi déclaré waat ne gis nañ ko te xamuñ ci ñoom lu dul ak ragal yàlla xamuñ ci ñoom lu dul ak njub xamuñ ci ñoom lu dul tegu ci aw yoon ñaari mbir rekk war a mën a am gëm leen mbaa nga maandu ci waaye ama xuus ci derub jullit rawatina wàlliyu di ca wax lu la neex loolu posen la boo xam ni ku koy def la cay fekk mat nay bàyyi xel mat di moytu fu mu toll jamono bu ne waaw te loolu ma waxee léegi jël nañ ci mbooloo mu bare ci ahlul xaas ñu wax ne gis nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mel ne Cheikh Abdul Xaadir Jilaani Abul Hasan Ash-Shaadili Abul Abbas al-Mursi Cheikh Abu Madiana ak ñu bare comme ni mu ko limee ci Lawaaqi'ul Anwaar al-Qudsiyya